criminel baa ngi nii raykatu nit baa ngi nii kii c'est un voilà un criminel quoi man je ne peux pas le considérer comme voleur je ne peux pas le qualifier de voleur parce que kii dafa tayle bakkanu jàmbur mi ngi nii sonde na xool rondu fii yëpp xool ñëw laaj am ngeen monnaie 10 000 faale wuñ ko ñu ne ko amul mu dem indi booy bi ni ko kaay ma fay la 1000 francs nga roñal ma bagage yi yëpp 1000 francs ma fay la ko boy innocent qu'ils sont boy 12 ans yi 12 13 14 15 16 ans innocent qu'ils sont ñoom ñooy dem ci làmb yi ñooy agressé ñooy small ñooy 15 koo ci jàpp doo xam noo koy def xoolal kii pour benn 1000 francs fii rek am na fi 5 minutes nga xam ni sàcc kenn ay jàpp dóor kenn di romb jël brique dóor kenn di romb jël weñ dóor mu dee sedd quoi kii fi ne tey la na bakkanam nii quoi nii client bii laa doon waxal il a fallu ma génn di wax ak client moom mi ngi ne la ci angle bi booy bee war koo yen quoi mi ngi ne la ci angle bi tout à fait à droite booy bi war koo yen maa ngi wax ak kii jékki-jékki mel ni dañ ne ma geesul quoi talatuma sax client bi ci laa ko gisee maa ngi naan waa mais lii suñuy bagage la lii lu mu demee nii ndekete waa ji tey la na ko bu yàgg taxaw fële nag xam naa certainement mi ngi xool instant bi nee na oh mooy na dem bàyyi ko fi moom ak coow li nga xam ne sàcc nit ñi ni ñu osé ci sàcc kii day ñëw fekk xeer dóor kii jël brique ramasse kii bant kii ci saa si dañ waaw mi ngi noonu mi ngi ni xoolal lii yëpp mu war koo yóbbu quoi léegi ñun xamuñu dañ koy yabal xamuñu lii lañ fekke seen bii gars yi commencé ko bëgg a dóor mais ci cool yi li muy bëri maa ngi koy déglu muy répéter la même chose ma koy déglu li muy wax plausible il a fallu ma utiliser un peu sama kii xam ni kii vraiment dañ koo tayle man ni leen bu ko benn dóor benn loxo laal ci lañ ko bàyyee parce que ñoom déggal nañ ma looloo ko sauvé dooméraam ji moo ko tayle mi ngi nii képp ku dëkk ak moom nag xamal ni sàcc nga dëkkal xamal ni criminel nga dëkkal ndax kii da doon reylu doomu jàmbur ci neen nii te fi ne marché zing beeg marché bu ne mën na ko fa def xàmmee leen ko bu baax a baax ku dëkk ak moom sa koñ xamal ni sàcc nga dëkkal mi ngi nii. salaamaaleykum dal leen jàmm su Dëkk Dakar comme ni ngeen ko gisee Animal lii nekk na lu garaaw a garaaw lii lu jar a bàyyi xel la parce que lii nii mënoon na indi nit ñàkk si bakkanam modus operandi nag bëri na luñ koy gis surtout lu mel ni marché HLM ay jamono amoon na ñu doon def lu mel lii comme ni nga ko gisee Animal dañuy ñëw woo benn yéenukat ne ko jëlal ma bagage yi ci ñu bagage yi moomu lu ñu dem taxawee ndële mais balaa ñu lancer seeni plan dañuy def benn observation ñu xool entrée sortie yi mu xool ndax kii nekk si boutique bi moo ngi bàyyi xel bagage yi nekk si biti su gisee ne bagage yi nekk si biti kenn bàyyi ko xel rek automatiquement si lay lancer plan si lay woo benn booy yéenukat ne ko jëlal ma bagage yi daal di koy jiitu mbir mi nag su jàllee c'est tout bénéf pour lui waaye cependant su échecee dina am temps daw malheureusement jeune bi mu yónni moom la ñuy jàpp te nit ñi la plupart suñ jàppee sàcc duñ ko déglu la ñuy ñëw dal si kawam mais heureusement si vidéo bi nii caméra de surveillance filmé leen lépp ba borom place bi am na temps visionné ko ba xam lépp nu mu demee lii nag dañ ko war a partager ba ñëpp josi ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko bu leen fàttee abonné wu si sa ñu ngi wante ba beneen sur DK Dakar